maga xaleel ya góor ña teg ca kuy jigéen kuy wuta xam juddug Muhammadul Amin ak fil ci man déglul ma wax la kéemaan juddug Rasuul la gën ci yéppi waxtaan ahmaduhu bilhamdi jadirun wastansiruhu wa huwa ni'mal mawla wa ni'man nasir mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëwaat ànd ak yéen ci seen télé bu mag boobu macha allah di Best Net ci wàccaayu gàmmu Ndiassane gàmmu Ndiassane nga xam ni sunu maam ju Cheikh tedd ja Cheikh na Cheikh Abou Mouhamed Kounta moo njëkk a woote ci Sénégal ni damay màggal bisub ngénte sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ni luy teranga la moo xam la dalee ci xar nag gëléem lu waay am ci taalibe yi foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëwal nga màggale si ma sama bisub maam bu tedd boobu fa tabarakallahu fii ci Ndiassane tey jii boo jàlloon fii boo demoon ba Paris taalibe maam Cheikh bu fa nekk nga dem Londres demal fa tabarakallahu ba États-Unis waaye ñëwul fii ci Gambie demal Mali ñi mënul ñëw Ndiassane kenn ku defa nga nekk yaa ngi fay nekk di màggal bisum ngénte bi ndax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajabin moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub univers bi moo tax màggal ko borom Ndiassane wax ne du doy ci weer yi ci bis yi ci fan yi ci semaines yi foo toll war ngaa mën di màggal sayyiduna Muhammad ñu ni ko noo koy defee mu ne da ngay julli ci moom ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran daan ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla daf ni aqimu salata wa atu zakat daal di wax ni na ngeen taxawal julli yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax na ngeen joxe azaka waaye doon ni moom daf koy def subhanahu wa taala daf ni wa atimul hajja wal umrata lillah su ngeen ko mënee dee leen aji màkka su ngeen ko mënee dee leen umra ji fa tabarakallahu waaye néewul maa ngi koy def waaye dañu inna allaha inna xarfu tawkidin wa nasbillah moom la déparé daal ni inna allaha wa malaykatu yàlla ak ay malaakaam amuñu benn itte waaye foo leen fekk ñu ngi julli ci sangu-sang yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax soo bëggee xam ni ñu ko tuddee te bis bañ ko tuddoon fa tabarakallahu bu del see ñëw fekk ma Ndiassane koro ngay dégg ñu naan ko muhammadun ahmadun hamidun ahidun wahidun nabiyun kalimullahi zu izzin kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maga xaleel ya góor ña teg ca kuy jigéen kuy wuta xam juddug Muhammadul Amin ak fil ci man déglul ma wax la kéemaan juddug Rasuul la gën ci yéppi waxtaan